asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal ana borom añaam Ousmane Sonko nga biir añaam de voilà Fouta daa am titre foncier voilà Fouta Farba yaay borom wala so waaye nga fa de Ousmane Sonko añaam borom añaam wala Farba Ngom Farba da xanaa jooy na xam naa ne mer na ba fut mais mënoo ci dara voilà parce que àdduna ngi nii rek àdduna nii la bindoo chaque jour rek suñu borom di leen wan àdduna ni muy doxee ni muy déroulé voilà loolu da ngeen ko war a xam kat Ousmane Sonko moom jaaxal na leen jommal na leen te dana leen gën a jommal dana leen gën a jaaxal ndax xam naa ne du seen morom ndax moom li muy wax dafa leer te nit ñi xam nañ ko te borom xam-xam la voilà yéen nag dara saa waaye falu rek ngeen falu voilà bi ngeen faloo nag xamu leen seen bopp gore di bay bëgg a dee yanu xaalisu askan wi yëpp yor ay malet di sedd léegi yu kenn xamut non loolu xam nga wax dëgg yàlla ku am xam-xam du ko def ku feppum ndox nekk ci sa bopp doo ko def voilà mais nag malheureusement sama waaye toog xaaral ma gaaw voilà tibb bu def li may def mais dana leen côté seere de bu soobee yàlla xam naa majorité bi moom bu soobee yàlla buñ ko joxee Ousmane Sonko ban dem assemblée nationale ban tëggaat ay loi yu bees da ngeen xam ne lépp dëgg la da ngeen xam ne sénégalais yi ngeen doon fowe ak di leen di leen caaxaane maanaam jàppe seen bopp ay nit jàppe sénégalais yi ay dof waaye billaay dina leen wax xat foo waay mën a jëm kay boobu nga jëm fa gis nga ko sa morom yi fi nekkul yëpp daw nañ parce que xam nañ ni def nañ ay tojaange moo tax ñoom ñëpp daw nañ génn réew mi gisutoo ci kenn te ñeneen ñi fi mu toll nii bu ñu mënoon a génn daw sax dañ koy def yow mii sax xam nga ne boo mënoon a génn daw da nga koy def waaye bu soobee yàlla yéen moom incha allah rabbi du parce que li ngeen sàcc ci alalu Sénégal dafa bari mais loolu fi mu toll ci leen nekk nii maanaam li tax nag loolu yëpp mën a feeñ ba ci 1000 milliards yi ñu tudd ci compte Ousmane Sonko tudd ko mu jur polémique fii ci Sénégal loolu bala moo mën a feeñ dëgg dañoo jox majorité bi Ousmane Sonko am na ci ñoo xam ne tamit dañoo yaakaaru ñoom dañuy rëcc duñu rëcc de ñoom ñu ngi seen ruq ki seeni saal di wax rek voilà ak di jébaane waaye dara sénégalais yi xam nañ ne demee de bàyyi leen rek yéen bañ élection 2017 yi jàll rek ban tegaat ay loi rek bu soobee yàlla da ngeen xam ne mboolem ko fi nekkoon rek dana ndax Ousmane moom xam naa ne moom bu leen son lépp lu mu xam dana ko teg ci table ji comme ni mu koy waxee mu leer ba ñëpp xam ko loolu kenn ku ci nekk na nga pare loolu voilà xanaa ngeen def rek le président waxoon rek képp koo xam da ngaa jël alalu askan bi ñoo la indi ko voilà su ko defee loolu mën na laa dimbali waaye boo fi nekk di xëccoo ko xiiru jàpp ne yoroo ban détecté la ba jàpp la da nga xam ne lépp dëgg la yéen di font rek voilà en tout cas daal moom li ma gën a neex mooy Ousmane Sonko moom dugg na biir añaam def fa meeting bu am doole bu am solo voilà Farba borom añaam nag kenn gisu ko xam fa mu dugg voilà foo ko fekk nag foo mu nekk rek di wax naan voilà maay borom añaam maay borom Fuuta nangam voilà loolu moom tey yaakaar naa ne Ousmane Sonko weddi na ko yàgg na koy weddi sax ndax yéen a ko daan atta ñàkkal voilà yéen a nekk foofu noonu di jéem a jaay doole parce que yéen a yoroon pouvoir bi lu leen neex ngeen def voilà ñii nag moom defuñu loolu ñi ay preuve la ñuy teg ànd ak seen leader mu leen di wax lu leer nañ lu mel ni mbiti voilà ñu war leen a topp nag alal joo xam ne nii voilà bu fekkee yéen a ko jël ngeen delloo ko Sénégalais yi bu fekkee jëlu leen ko nag après voilà ngeen xool na ngeen def waaye dootu leen fa occupé benn poste moom waaw parce que yoru leen xam-xam buñ leen di joxe ay poste ngeen yàq sunum réew voilà am na ñoo xam ne moom mënuñoo wax a wax ba boroxloo parce que dañoo amul xam-xam bu ñu boroxloo dugg loolu am na ñoo xam duñ ko fekkee dee woote leen koo gënal voilà kon bay booy ngeen xool na leen ngeen def